La Clé du Monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof. Pour augmenter vos connaissances, n'oubliez pas d'abonner. Les formations avec Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd ngeen ànd ak ñun di leen wax aussi bu fekkee ne abonné go bul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi te di commenter aussi pour gën ñu yokk doole di jégalu aussi si géej def vidéo gi trop sax fekk aussi moo neexoon rek ñu continuer waa doo gën a xam en plus temps yi nii xam nga rek temps bi maytul ñu def vidéo de temps en temps quoi yéen a ma gën a xam da ngeen comprendre quoi yéen moom duñ leen mos a bàyyi quoi yéen ñu gën a xam donc tey dañuy ñëw ak Adobe Illustrator ñu def si benn vidéo affiche restaurant d'accord donc pour vidéo bañ a gudd dañu koy teel a commencé comme ça mu gën gàtt quoi yéen a ma gën a xam donc on peut démarrer pour ce faire dañuy créer benn document A4 on fait créer un nouveau wala A4 boo cliquer A4 bi nii mu ñëw directement wala exemple la ñu dindi A4 bi ñu def créer un nouveau fichier nouveau yi yëpp fa terre à terre sax jërul ñu si ñëwaat quoi xam nga pour ñu bees ñi moo tax may jaaraat fii nii pour ñu mën a comprendre donc nga ñëw fii nii impression bu fekkee da nga koy imprimante impression wala web wala mobile lu la neex rek nga ñëw fii exemple impression après nga jël A4 après nga ñëw fii si couleur yi nga def ko CMYK bu fekkee nekk ko mooy mode colorimétrie bi nga def ko CMYK après bi mën ko def élevé 300 pixels par pouce sinon dafay écraser affiche bi après ñu def créer donc ñu def créer ñu dindi bi ok suñu plan de travail moom moo nekk nii donc lu ñuy def mooy dañuy créer benn fond la ñuy créer exemple dañuy def benn rectangle et ñu créer benn forme boo xamante ne ni dafay jël lépp comme exemple ni ok léegi créer nañ benn forme bi nii couleur bi blanche la dañu koy changer ñu def ko exemple noir comme restaurant la ñu nekk ñoom ñu bëgg ay noir ay jaune ay rouge couleur yu bëgg ko ñoom ay orange d'accord après mën nañu dindi contre bi ok am nañu suñu benn couleur bu fond noir donc dañuy créer suñu ay forme uti polygone après ñu def benn clic ñuy wàññi côté yi ba nekk 3 comme ça ñu am benn rectangle 3 côté exemple vous voyez après mën nañu def fond bi rouge et contre bi ñu def ko noir ñu def ko blanc autant pour moi bu nga defee noir
dafay kii ak noir bi léegi mën nañu yokk contour bi waaye après mën nga yokk lii en cliquant sur shift waaye après nga def rotation jusqu'à 270 degrés waaye après mën nañu wàññi bi mën nañ ko autant pour moi mën nañ ko lii yokk côté bi tuuti mu xaw a yaatu ñu wàññi côté bi tuuti ok après ñu def ñu validé ko fi bu bëggee validé soit nga cliquer fii double clic wala nga cliquer si or kii bi dana ko validé ok après ñu war a def ñu daal di ñëw jël beneen polygone ñu tracé benn polygone comme ça 4 côtés c'est bon 5 c'est bon exemple ni et on peut déplacer ici et incliner ñu incliner ko comme genre après mën nañu ko kii tuuti mu xaw a kii comme genre bi et ñu def contrôle mën nañu ko yokk en fait ñu yokk forme bi en cliquant sur shift exemple comme genre bi mën na wàcc tuuti contour bi mën nañ ko yokk pas contour bi ñu wàcc bi tuuti waaye après ñu dupliquer bi ñu def contrôle soit nga def alt nga cliquer nga dupliquer ko soit nga def contrôle C contrôle V mais da ngay sànni soit nga def contrôle C et contrôle F pour mu dupliquer ko ci place après nga di ñëw nga wàcce ko tuuti nga wàcc bi après nga di def inclination bi encore comme genre bi vous voyez nañ comme genre bi donc dañuy jël bi ñu def clic droit ñu def disposition en avant ok pour bee tege ci kaw pour tege ci kaw bi donc bi mën na arrière tuuti comme genre ni bi mën na yéeg tuuti ni aco c'est cool comme ça après ñu defal beneen polygone bu mag contrôle C contrôle F encore après on peut agrandir bi mën nañ ko yokk en cliquant sur shift et ñu def rotation bi exemple ñu def rotation bi ba nii et après ñu def clic droit disposition en arrière encore clic droit disposition en arrière après forme bi moom moo tege ñaari forme yi ñoo tege seen kaw déjà après mën nga ñëw encore nga defaat beneen nga dupliquer bi contrôle C contrôle F et ñu def rotation bi ba 90 degrés c'est bon et ñu yokk taille bi en cliquant sur shift ici et ici ñu yokk ko là c'est bon bi mën nañu def rotation un peu
c'est bon comme ça. Et après dañuy def encore contrôle C contrôle F ici, contrôle C contrôle F ici, contrôle C contrôle F, contrôle contrôle C ici, contrôle F ici encore contrôle C contrôle F pour dupliquer ñoom ñëpp en fait. Ici encore contrôle C contrôle F. Donc bu ñu xoolee suñu calcul yi dafay nekk ay calcul yu bari xam naa ne on a dupliqué tous ces calculs là. D'accord bu ci nekk am nañ ci deux formes. Donc bii da ngay sélectionner benn ngay def fichier importer et importer. Après on va trouver une image. D'accord, on va prendre ça et on clique sur importer. Après nga tracé ko ci kaw kii bi mu tege ci forme bi image bi mën nañu ko yokk ici, image bi mën nañu ko yokk on fait double clic pour sélectionner ou bien on clique sur entrée pour sélectionner ça. Mais forme bi moom moo nekk nii mais pour mu def masque d'écrêtage il faut que forme bi nekk ci kaw image bi comme ça nga daal di sélectionner ñoom ñaar ñëpp en cliquant sur contrôle nga sélectionner leen ñoom ñaar en cliquant sur contrôle nga sélectionner ñoom ñaar et tu peux faire clic droit créer un masque d'écrêtage. Vous voyez, clic droit créer un masque d'écrêtage et là on peut cliquer sur shift et alt pour shift et alt pour wàññi ko mais mu contenir même dimension yi mu respecter même dimension yi nekk côté yëpp shift et alt boo bësee shift en même temps ak alt dafay wàññi ñoom ñaar ñëpp day wàññi côté yëpp en fait nga daal di def bi la même chose nga sélectionné bi tu fais fichier importer et on prend ça, tu fais importer, on le dépose ici. On le dépose ici. On sélectionne le polygone, c'est ici. On le déplace au-dessus, au-dessous. Après, ñu def contrôle, ñu sélectionner bi et on fait clic droit, créer un masque d'écrêtage. Après, on fait shift et alt pour diminuer sa taille moom tamit. Vous voyez et bii mën nañ ko def mën na positionner wu ci suuf bi. D'accord, c'est mieux comme ça. D'accord. C'est mieux comme ça. Et ça reste ici. Ñu def fichier importer importer et on peut changer ces couleurs là
on va faire ça après ñu changer couleur yi. Ok. Et ici, on peut changer les couleurs en propriété. En propriété, boo sélectionné kii bi nga ñëw propriété, après on peut changer les couleurs en blanc. Ici, la même chose, blanc. Ici, la même chose. Ici, la même chose en blanc. Ici, la même chose en blanc. Et ici, ñu yokk contour bi tuuti. D'accord. Après ñu ñëw importer suñu beneen image ñu teg ko fii nii mais ñu wàññi fond bi fichier importer. On va importer cette image. On va importer cette image comme ça. On va importer cette image comme ça. Et disposition en arrière. Si on le fait arrière-plan dafay nekk ci ginnaaw noir bi te kon duñu am luñ bëgg en fait. En arrière encore wala nga ñëw nga jàpp fii nga xëcc ici c'est bon. Après nga ñëw ci propriété opacité on le diminue. On diminue l'opacité. On diminue l'opacité comme ça à 100%, 22%. L'opacité c'est bon comme ça. Après on importe avant d'importer notre logo, on va créer les formes ici. On va créer des formes ici. Comme ça. On change couleur bi ñu changer ko et on peut venir ici prendre les couleurs qui sont là.
annuler. On peut prendre les couleurs qui sont là, le jaune, ou bien on fait ici comme ça. On vient ici pour prendre cette couleur jaune là. Jaune bi dafa xaw a kii nañu jël comme orange bi dana baax. Et ici on met beneen fii ñu def fi beneen ñu tracé beneen fii ñu tracé beneen et ici ñu def ko couleur noir. Le noir c'est bon. Même taille mën ngeen ko doubler ko à CTRL C CTRL F coller sur place après ngeen kii ko moo gën gaaw. Après ici mën nga ñëw nga indi bi ba côté yi ci milieu bi. Après de l'autre côté ici nga def la même chose, non pas ça. Double clic fii ba mu indi benn point nga xëcc bi donc bii ñu yóbbuwal ko tuuti comme ça, c'est bon comme ça. On valide. Ok. Après ñu defar beneen forme ici. On a des choses à faire ici hein. Ok. ñu defar beneen forme ici pour texte. On change la couleur en jaune. On valide. Ici on peut mettre ça clic droit, disposition en avant. Encore clic droit, disposition en avant. De même que ça, on peut faire la même chose ici, clic droit, disposition en avant, clic droit, disposition en avant, clic droit, disposition en avant. Ok, c'est bon comme ça. On fait la même chose ici, mais pour ça mën nañu ñëw ñu xëcc ko ñu teg ci kaw ici et on sélectionne l'autre. Comme ça. Ok. On peut diminuer même les cercles, Shift et Alt. Vous voyez, Shift et Alt encore. CTRL J2, Shift et Alt. Et ici, la même chose, Shift et Alt. Ok, on a ça. Après, on peut écrire ici. Avant de commencer les écritures, il faut ñu defar design ba pare. Ici, on peut faire incliner un peu. Après ça, ñu jël outil trait. On peut prendre l'outil trait. Ñu tracer fii des traits. On clique sur Shift pour maintenir pour am benn trait bu jub.
petit trait comme ça. On vient ici dans propriété, dans fond, on fait jaune et contour. Le contour, on fait jaune. C'est bon. On fait clic droit, disposition en arrière. On sélectionne, on vient sur les calques, on le met ici en arrière. D'accord. On fait copier-coller, CTRL C, CTRL F, on le déplace, jusqu'ici et on fait CTRL D. Oh. Déplacement le conserver, CTRL Z alors, on va faire encore CTRL C, CTRL F. On va faire ici un couleur contour blanc, comme ça. Et on fait la même chose ici, on fait des traits, comme ça. On change les couleurs en jaune ou orange. C'est en orange. On duplique. On fait pour sélectionner l'outil sélection, CTRL C, CTRL F pour le mettre ici. Quelque chose comme ça. Et ici, on le déplace comme ça. Ouais, c'est bon comme ça. Et ici, on fait quoi encore? On fait le texte pour voir. On prend le texte. On écrit simplement. On peut changer la couleur en, cette couleur-là. On fait super. On augmente sa taille et on change la police d'écriture. Comme ça. Super.
On double ça, CTRL C, CTRL F. On fait double clic pour écrire délicieuse. On change cette police. On fait impact pour voir impact. On clique sur recherche, impact, d'accord. On valide, pas ça, impact, impact, super délicieuse. On diminue sa taille. On fait l'écriture en blanc. Super délicieuse. Food all time. On peut, on peut vérifier ces calques-là. L'arrière-plan, on peut vérifier ça. Est-ce que quoi encore? Pour me déplacer qui normal quoi. D'accord. D'accord, on peut faire descendre ça un peu alors pour gagner plus d'espace. Alors, on fait double clic. Non, on double clic ici, CTRL C, CTRL F, double clic, on écrit foot all time. D'accord. Ñu ñëw propriété, on diminue sa taille. Et on fait couleur comme ça. Foot all time. On peut mettre ça au centre. Ou bien vous venez ici nga cliquer mais des fois da nga koy def muy jaxase texte yi quoi xanaa nga sélectionné waale ko ak kii bi nii te dama ko vidéo ba pare moo tax ak ñu daal di yemooti benn logo suñ logo importé on prend ça et on le fait ici d'accord c'est pas trop lisible mais ça n'a pas d'importance pour le moment et ici on écrit cinquante
50% over. Centrer ça un peu. On diminue sa taille un peu. Couleur blanche. Ok. On peut diminuer ça encore. Ok. Et ici, on écrit or spécial service. Ok. On fait descendre un peu. Ñu changer écriture bi ñu def ko noir, c'est bon, hein? On écrit ici. Big of on peut changer couleur bi ñu def ko comme couleur bi et couleur F bi la même chose et R bi encore la même chose ici. C'est cette couleur. Même ici. D'accord. Et après ça ñu ñëw fii ñu def fi suñuy ay service affaire yooyu noonu. Ok. Après fii ñu ñëw ñu bind fi suñu service affaire yooyu noonu. Exemple ganaar. Mais ñu changer police bi en fait. On écrit n'importe quoi amul fay
mais fii ay lii ñoo fi nekk nag ay kii ñoo fi nekk en fait. On peut avoir des écritures plus fines comme ça. Amul fay. CTRL-C, CTRL-F. On le fait ici. CTRL-C, CTRL-F. Fii mu ne la aboneel. Aboneel. CTRL-C, CTRL-F. Univers graphique. CTRL-C, CTRL-F. Loolu lekk gratuit. On fait CTRL-C, CTRL-F. Ici, c'est bii dañ ne bu yàgg nekkati. Ici, l'espace entre les lignes mën nga ko diminuer. C'est trop. Ici, on fait CTRL-C, CTRL-F. Tam mooy ñu bind quoi di bind nii da ngeen comprendre l'essentiel après ngeen defar lu ngeen xool lan ngeen bind ko. Ok, d'accord, on est d'accord, hein? Alhamdulillah. Après ici on peut mettre ces informations, heure ouverture fermeture. euh, 24 heures sur 24. Sept jours, c'est pas grave. 24 sur 24. Et bii ñu changé police bi ñu def ko impact, c'est bon. 24 sur 24.
war na am police yu dàq yi 24/24 c'est bon comme ça et ñu yokk police bi comme ça et ici on fait les numéros de téléphone et adresse mail quelque chose comme ça ñu def fi numéro de téléphone 76 plus 221 Sénégal 76 600 76 684 26 42 c'est bon comme ça on diminue les écritures adresse mail et ici on met le site www.universgraphique.com ok comme ça après on fait ici les ñu télécharger dans Google on va prendre ça ok on diminue ça si j'ai pas le temps de détruire ça si c'était Photoshop on peut faire une seule clic pour l'enlever mais ici ça prend un peu de temps ok si on essayait de faire ça attends calque
vectoriser l'image. C'est bon comme ça, c'est mieux. Après, on va chercher OK, on va vectoriser ça. On n'a pas encore vectorisé toutes les images là. Ça reste ça reste ici, mais ni lañ koy bàyyi xam ngeen loolu. Ça reste une seule ici, mais nous lañ koy bàyyi. Vous voyez, nous lañ koy bàyyi. Ici, disposition, réglage, recadrer l'image, vectoriser. On va vectoriser tous nos images. Non, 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 non. Décomposer, CTRL Z. On va le laisser comme ça. On va vectoriser notre image. Clic droit, vectoriser. Ici encore, clic droit, vectoriser. Clic droit, vectoriser. Après seen texte yi da leen ko vectoriser comme ça du ngeen am problème point nga tiré du déformé wu wala affaire yooyu noonu quoi. Vectoriser. Ici, on vectorise ici. Les formes même sont vectorielles. C'est pas la peine de faire des clics droits et des vectorisations. Vectoriser. Vous devez utiliser tous les qui sont ça, qui sont ici. Donc on peut faire benn rectangle bu ndaw bu nice ci kii bi. Benn rectangle boo xamante ne ni ici benn rectangle ici on enlève le fond et contour bi ñu def ko blanc recadrer ko blanc, on augmente ça un peu, annuler. Ok, c'est bon comme ça. Donc li lañ doon tey ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci abonnement yi ak ànd bi ngeen ànd ak ñoom dañu ko ci def vidéo rek ñu ne nañ def vidéo tey quoi pour gars yi xam nga rek mais waaye ñu ko woon en fait nañ leen namm quoi yéen a ma gën a xam donc beneen yoon incha allah ñu ngi wax fekk abonné go aussi bu fàtte abonné bu fàtte aussi di like donc ñu wax leen bonus pour ñu doog a ñëw ñu créer ñu enregistrer suñu photo bi on fait enregistrer une copie ou bien exporter sous enregistrer une copie on peut mettre PDF et quelque chose comme ça donc il y a amul JPEG enregistrer une copie amul JPEG donc dañuy ñëw fii exporter sous ok
fii moom dina am JPEG inshallah. Très bien, PNG JPEG ici. Et ici bu fekkee da nga am utiliser les plans de travail, bu fekkee ne bindoo defoo lii nii coché woo ko, soo ñëwee fu lii bi yem rek forme yi fi la yem rek foofu la yem quoi, comme boo defoon logo nga bañ a coché lii après day jël sa plan de travail bi comme ça boo coché wul day jël fi logo bi yem kese lay jël dafa logo bi utiliser moom lay utiliser, mais boo coché après day jël plan bi yëpp. Kon buñ ko bëggee defal affiche dañuy def lan utiliser les plans de travail, après ñu def exporter, mais avant ça dañu koy xool emplacement, on le met ici dans bureau, ok, cours, Illustrator, on fait exporter, ok, yaa ngi gis paramètres yi mu ngi ni fekkee dafa woon nga revoir ko. RVB bu fekkee ne danga koy def envoyer sur les réseaux sociaux, RVB bu dee danga koy implémenter beneen bi la. Après qualité bi nga def ko maximum, quelque chose comme ça. Man dama koy def si web mooy partager ak gars yi moo tax ma def ko RVB, mais du pour impression xam nga, pour yéen la quoi. Après on fait ok et c'est terminé. Léegi su ma mën a génn damay laaj ndax la moo tax enregistré ma lii, yaa ngi gis enregistré ma woon sama lii, mu ne ma voulez-vous enregistrer ça, ok oui. Après ma lii mais bu leen def erreur bi, chaque jour boo leen defa benn affiche loo leen def enregistré leen ko ndaxte à tout moment mën na génn accidentellement, après da ngay perdre sa travail bi yëpp. Donc on l'enregistre dans univers graphique, cours Illustrator. On fait enregistrer et là on fait ok, c'est bon. Ñoo ngi jaajëfal bu baax ñëpp di jaajëfal leen si ànd bi ngeen ànd ak ñoom na di am kontaan bu baax si yéen. Di wax aussi ngeen abonné bu fekkee abonné goon, bu fekkee ne am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi, di leen like vidéo yi aussi pour gën ñu mën yokk doole. À la prochaine incha allah.